أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof fu mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sant tey yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel bu baax a baax di leen xamal ne tey dañ leen a fas yéene indil benn secret boo xam ne secret boole ñaari nit da manees na kaa tudde nopp ci wolof manees na kaa tudde mahabba ci arab ay secret la boo xam ne ñu ngi ko tëggee xaatimu wa alxaytu alayka mahabbatan minni ak wala xadd hammat bihi wa hamma biha boole ci tëggewaat ko baat yu am solo yi muy lamu xana jaxadin mu gën a siiwe nag ci barawut muy secret boo xam ne képp koo xamante ni def nga ko ak kooko nu mu naqaree jàpp insha allah rabbi résultat ba nga jëpp bëgg di nga am ndax nañu xam ne nokkat nekkut lu yomb nit ki mën naa am fukki secret nopp yoo xamante ni wér la waaye mën nay def te la muy def lu ci gis dara la ko waral mooy noob dafa am waxtu yuñ koy defee am tamit nu ñu koy defee noonu nag bu fekkee na sart yi am na ci yoo xam ne matut pour nga gis résultat bi li ngay def dafay xaw a jafe tuuti te xam nga doomu aadama tamit yàlla dafa binde noo xam ne nekkul ne da ngay tëb rek la nga bëgg ca moom nga am ko loolu tamit na ci mbokk yi bàyyi xel bu baax a baax waaye bii nag day noob boo xam ne képp koo ko def insha allahu rabbi suñu borom dina la ci defal ndam la nga bëgg nañuy moytu nag di def noob ci lu dul aajo mooy di noob nit ngir bëgg a fo ak moom rek képp koo xamante ni da nga koy def na nga ko moytu bu baax ndax bokk na ci ñaar yi di da koy waral dina waral gàtt fan dina waral tamit mbir yu dëgër lool yooyu naka mbokk yi di moytu bu baax a baax xanaa bala ñuy gën a dikkat ab indi ay leeral ci secret bi dañuy defate ab fàttali rek mbokk yi nga xam ne abonné guñ ci seen ni ñu abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi njariñ kese la képp tamit koo xam ne da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance dañuy def tamit seetu ramlu foo mën di nekk ci àdduna bi rek boo ñu contacté ci numéro bi incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer wala seet gu leer naññi incha allah mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo ci garabu kàttan yi muy garabu musxam yi képp koo xam ne contacté nga ñu rek boo ci yittewoo foo mën a nekk ci àdduna bi di nga ci jot jaaro yu am solo yi nii defar tamit disponible na jamono ji ñu wax ak yéen kon mbokk yi secret bi ñu ngi ko tëggee ci xaatimu wa alxaytu bun ànd ak wala xadd hammat bihi wa hamma biha ak baat yu am solo yi muy lamu xanna jaxadin xam naa deesut mën a leeral dëgg baatinu secret bi fii waaye incha allah képp daal koo xam ne yàlla dogal na nga yittewoo ko boo ñu contacté rek des na la wax sart yi nga xam ne moom la ñuy liggéey secret bi incha allah waaye secret la boo xam ne moo xam diggante boo xam ne yàlla dafa def ak juboo amu ca wala ñaar ñoo xam ne dañuy bëggante ngir ab sëy seen diggante wala koo xam ne dafa nekk ci biir sëyam te jafe-jafe yu bari incha allahu rabbi yàlla dogalee ban defal la ko incha allah jàmm dina amal seen diggante bu baax a baax incha allah kon xam naa fii dañuy yem ak yéen rek ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci suñu beneen secret incha allah di leen wax nag bu leen fàtte di abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu wassalaamu aleykum